ñaari tutal appointment ngeen ñew fo so mo nekkon loolu di barki dembu kérok ba ñëwé fi kérok ñu toga talib ki dafa tardé won waye xaritam bi mu jottoon na ñew waye féri bi dana féri bi da ngay tinto tay créer avance day tinñal une fois avance do def mu nekk indi ci féri bi mu tax so di waxtanam ñu talib wonu ni tay waxu lo mu ngeen mu ta def na ngeen ñew ñu waxtaan ñu and ci parti leader ñu waxtaan ak mom ñu deglu len mom itam ngeen ngeen deglu so mom na li wax ne bay buñ waxtane bay tek ci mbir mu ne mom borom mbolo la des bi muy yew da fay and ak mbolo kero dina wax lo xamne aduna bi dina xam so li mom ko man ko bismillah li mo sun tanga parti leader ñu lay lay ñaan ma ngi leen koy dénka ma ngi lay dénka Ibrahima Souri Ba diko dénka yalla ngonti bi diko fadden tak dénka pati bi wonon na ko nak tay politique gambe nu mel ken ni ñepp dañuy ragalant parce que ken olo tu ken ken olo tu ken li tegal na ko facile waxtan mané ko ndax do ñu or munema ken jëndul amelu ma bari ken gambe la gis jodi tu gis bari ay adama lo ne kan nundo la bare nam basi anata ko nje ko yale te ke fankel ko man adama lo karam bu wato bar adama be ko kila yudi ko ni tambe ba ji le nare wolum go man ni nare kela na ko na ji son ka ba katan de nabu ko ngai kana fa o dum on to fanan adama ko me fare jele bari bira adama mo dala ko la muru tan su ko non ko nje det aya fo ne ja bari